dama nekk benn ndaw nga xam ne dama nekkoon ak samay parents yàlla dogal samay parents teel a divorcé suñ teelee divorcé nag man ma des sama kër papa mu fa desee sama papa di commencé ma sàkku depuis 2009 2014 mu commencé woon di sàkku man ba may xàmmee fekk ma fa sama yaay xaw ma sama yaay bu baax sama benn mère laa fa doon gis te kooku moo nekkoon sama tante kooku moo nekkoon sama soxna bu papa mu fa nekkoon léegi nag day def sama tante day voyagé heure yi mu voyagé yooyu yëpp daf may soxla daf may jàpp di may tëddee nag am xale la doo xam ne sàcc wala sàccoo beneen jour nag comme que xale la du ma mën a wax yàlla dafa dogaloon nag maanaam ko ragaloon bu baax a baax ragaloon naa ko trop saa yu sama tante génnee may sàkku li may tëddee léegi nag saa yu sama tante demee Casamance man maa doon soxla dina doon ay 2 mois 3 mois parfois sax mu yàgg fa mu bëri maa doon soxnaam saa yu soxlaa def yu fu yi bonam woo ma si néegam def ma lu may def dem beneen jour sama ndijaay daf ma woo tombe sama papa nekk sama kaw mu woo ma naan ma diw ma wuyu ko ne naam ma ndijaay di xool fan laa nekk mu woowaat sama papa jël loxoom daf sama gémmiñ bi pour ma bañ a wax parce que daf ma menacé naan ma boo génnee sa ndijaay laaj la fan nga nekkoon ba nga wax ko ci man nga nekkoon dama lay rey yooyu daf ma doon tere mu génn dem foo yi daanu dem fenn daanu ànd ak benn xarit dañ jàngi wàcc si kër gi laay toog mu metti ma noonu trop nag yàlla dogal ba ma demee di def ay 4e affaire yooyu noonu laa dem xam ne affaire yooyu baaxul et tout naqatiwu sama papa ma doon sànku ci laa toogee boobu may def seconde en 2014 ci laa décidé ma daw génn kër ma génnee kër gi nag sama kër yaay laa dem ma demee sama kër yaay xaw ma ko xaw ma ci koom yàgg ñoo nekk c'était la première fois ma décidé pour dem ci moom neexul de moom mais mu jur naa dund ak moom mu métti nag trop nag ci man yàlla dogal tamit ma am benn waaye ku baax ñëw naan daf maa bëgg mu takk ma takkee nag ma koy sëyal saa yu war a yegg sama kaw bi di kii damay yuux may tiit may yuuxu bu ko defee daf may ne lan la laajte ma lan la dama ko sama góor mayu ma sëgg nekkul nii man de sama papa mu doon sànk wala nangam sama góor mayu ma ko ma ko dara fu nekk mu yóbbu ma fa pour ma jël faju mais mooy loolu mu koy muñ pendant 4 ans mu jéem a yeewi ñu duwaat suñu kër loolu nag mu def ma ñemeetuma góor xale bu góor bu may jege pour bëgg ma jege wala ay dut naa la ba may naan ay farata de am pour mu tax ma nag damay ragal mu tax dama ñeme góor ma sañoon ku ma jàppale laay wër psychologiquement sonn naa trop yàlla xam na ne sonn naa taxul naa la koy toog waxee ko suñu waa kër sama yaay ma laay toog waxee ko mu jaar sama papa yi di ma jug ba naan dama koy seet gis naa ko gis yàgg na bu baax déggoon naa dafa feebar jontu ma ko yàlla xam na ko ndax damay bañ xoolaat ko sama xel bi day dem ci lu ma doon def fi tout te entraînement def nga xam ne mu loolu moo tax ay war ma jàppal psychologiquement di mën a dañ sama bopp bi demoon na ba benn jour sama ex borom kër bi demoon na benn jour fekk ma si néeg bi ay bëccëg may nelaw ñëw rek duma noonu rek ma yuuxu ma tiitoon ma yuuxu fekk si waa kër ñu ci ëtt bi ñëpp daw si dugg si biir néeg bi lu xew la lu ne foon ne def maa def dara yàlla xam ne defuma tus dara la ma defaloon loolu ba tey muy joué sama bopp bi ba tey muy joué sama bopp bi damaa nii waat delluwaat naa sama kër yaay xam nga fa dundoon moom méttiwoon na trop waaye maa ngi sant yàlla. léegi pass il faut nga dimbale sénégalais ci 30 secondes xam nga ñun ñu takk ay casque li ñu doon wax dégg nañ ko. xam nga am na ñoo xamante ne ji taximaan yi seen oto lañ koy déggee am ñoo il faut que parce que nangu doon wax ci kaw te li ma wax dafa am solo. expliquer juste rek sénégalais yu xam c'est-à-dire kiiwu histoire bi dëgg-dëgg parce que yu bari wax na ko bay wax ne. bu ko jëkkëram jegee day daw parce que traumatisme bi mu am bi ko papaam doon def yëfu saay-saay. loolu da koo dund. parce que li mu dund pendant des années seen biir kër nekk xale. papa ji di ko teg moom ci xale comprendre wu ne lii nii du yoon. mais bu ñu demee ba xam ne lii nii ko papa ji ko def du yoon dafa daw génn kër dem kër yaayam foofu tamit mu fa doon dund loo xam ne neexul ba dajeeg benn waa ji def ko soxna mais pendant 4 ans ci biir sëy bi saa yu ko waa ji jegee rek day yuux day mel ni comme si papa ji mu ngi traumatisé donc waa ji dem tam ba mu jëkkoon libéré mu dellu kër yaayam. mooy ki ko takkoon. waaw ndeysaan. tam bu ko mu jëmee baa tam mu dellu kër yaayam
situation la nekk di dund ni au jour le jour ba fi ñu nekk di wax nii delluwaat na kër yaayam instant loolu sax dafay problème doguma la xam nga Sénégal day ñaar ñu ànd duñ muñalante bu fekkee ku jigéen ki am défaut ku góor ki du am patience muñ ko bu fekkee ku góor ki am défaut ku jigéen ki du am patience muñ ko foofu la ñu wutee ak nit ñu bon ak tubaab yi ñoom noo mën di mel dañuy jéem a compléwante compléwante mooy lan Ndiaye